ke fonk naafila dina dem ba nga xam ne dangay am proximité ci yàlla boo xam ne dangay bénéficier wu amuuru yàlla maanaam yàlla dalay bëgg mbëggeel goo xam ne loo ko ñaanati ci li nga bëgg mu may la ko loo ñaanati itam mu musal la ko ci li nga ragal dala ciy musal ci lu gaaw a gaaw a gaaw kon boo ko ñaanee mu xëccal lay xéewal dala koy xëccal ci lu gaaw boo ko ñaanee itam mu dàqal la ay lor dala koy dàqal ci lu gaaw waaw mu musal la ci li nga ragal musal la ci li nga bëgg waaw kay musal ak musal waaw loola nag am proximité ca yàlla ak jege yàlla moo koy maye yàlla di la mosal boo ko ñaanee mu mosal la dalay mosal li nga bëgg la nga ragal itam boo ñaanee mu musal la ca dala cay musal moo tax ma ne mosal ak musal ñi dégg olof xam nañ fi may waxee yàlla subhaanahu wa taala nee na dana dem ba ki nga xam ne day góorgóorlu ci dima jaamu ba ma sopp ko dana egg ci sax buñ demee ba àppam di mat ba ma war a yebal ay malaaka ñu jël ak ruuxam damay mel ne ku ciy hésité ku ciy xel ñaar kon loola day wane naafile ni mu amee solo waaw moo lay may yàlla bëgg la ba loo nekkati mu nekkale la ca loo ko ñaanati mu may la ko loo bëgg mu musal la ci boo musloo mu musal la ca mu dàqal la ko waaye dangay dem ba yàlla sax du sawar nga teel a génn àdduna du ci sawar day bëgg rek ngay dund rek di dem ba sa àpp sax bu matee buy yebal malaaka yi ñuy jël sa ruux day mel ne ku ciy hésité day mel ne daal bu amoon lu koy naqari loola lu koy naqari lay doon mbokk yi kon leeral naa naafila leeral itam fu mu jógee kon naafila ci jaamu yàlla yépp la mën a amee yemul ci julli mboolem jaamu yàlla yi yàlla farataal bu weesoo la cay farata loo ca degati naafila lay doon naafila itam yàlla moo ko santaane mbokk yi damay ñëw ci sama ñaareelu tomb muy qiyaamul layli qiyaamul layli ci naafila la bokk ndax alqiyaam ak al layli ñoo ko composé qiyaamul layl maanaam danga ciy déggee baatu qiyaam ak baatu layl muy non composé qiyaam bi ci lugal arabiya mi ngi jóge ci qaama bi nga xam ne mooy tekki waqafa mooy taxaw rek taxaw lay tekki al layl nag mooy waxtu wi nga xam ne moo commencé fi jant bi sooye ba fi fajar di xare loolu mooy guddi léegi nag ñaari baat yooyu muy baatu guddi ak baatu taxaw su ko fuqahaaw yi jëfandikoo lu muy tekki li muy tekki mooy naafila gu nit ki amal ginnaaw gee kon mboolem naafila yi guddi yi moo xam bu dee koor ak budul koor lépp qiyaamul layli lañ koy tuddee naafila yi guddi yépp qiyaamul layli la moo xam ci koor lañ koy amale moo xam budul koor lañ koy amale léegi nag ñu bëree bëri jàpp nañ ne qiyaamul layli ci koor la yam am ñoo xam ne sax jàpp nañ ne qiyaamul layli mooy naafile yu guddee yooyu ñuy amal ci fukki fan yu mujj ci weeru koor gi di dàkk laylatul qadr waaw jàkk sàngam de dañuy qiyaam ustaaz sàngam day qiyaam imaam sàngam day qiyaam waaw fekk ña ngay jéem a tënk qiyaam te fekk qiyaam gën naa yaatu loolu qiyaam mën naa nekk ci at bi yépp 12 mois yépp saa yoo naafila guddi naafila goo xam ne ginnaaw geela rek qiyaamul layl lañ koy tuddee qiyaam sax ci cosaan bu njëkk daanañ ko jëfandikoo ci mbooleem jaamu yàlla yi am guddi moo xam jàng alquran la wala zikrullah wala salaatu ala nabi wala julli waaye dañoo dem ba siyaag ñu tënk ko rek ci julli kon daal qiyaamul layli mooy julli naafile yu ñuy amal ci guddi gi muy ginnaaw gee kooku mooy qiyaamul layli comme ni ko yàlla waxee qumil layla illa qalila waaw kon buñ jógee ci qiyaamul layli kon qiyaamul layli ci naafila la bokk kon ku la wax ne la naafilay koor du naafila wala qiyaamul layli bi ñu def ci koor du naafila loola itam lu jara xoolaat la kon qiyaamul layli moo xam ci koor la wala budul koor naafila yi ñu amal ginnaaw gee moo xam koor la moo xam budul koor qiyaam boobu julli yooyu naafila la ñu ñëw nag ci taraawix baatub taraawix mooy lan taraawix jamcu la ci tarwixa
tarwixa nag mooy lan mu ne hiya al marratu al waxidatu min arraxa maanaam mooy benn noflaay moom tarwixa boo nee tarawix nag mooy ay noflaay yu bari noflaay muy repos noppalu lan moo tax nag ñu indi baatu tarawix mu ànd ak solaat ñu naan solaatu tarawix li ko waral mooy saxaaba yi ba ñuy soog a initier di amal qiyaamul layli muy naafila koor ci mbooloo dañu daan guddal taxawaay ya di guddal saar ya ñuy tari ba ñu bëree bëri dañuy sonn ba léeg-léeg suñ jullee ñaari ràkka dañuy noppalu lu yàgg soog a demaat ci yeneen ñaari ràkka wala ñu julli ñeenti ràkka wala juróom-benn ràkka noppalu soog a demaat ci yeneen waaw daanañ noppalu ci diggante ràkka yi damaa xamul diggante ñaar ràkka ak moroom jala wala diggante ñeenti ràkka ginnaaw ñeenti ràkka wala ginnaaw juróom-benn ràkka ça dépend mais ay noppalu daana ci am waaw kaanu yastarixuuna bayna rakaat awala majtamau li adaiha ñoom saxaaba yi bi jullit ñi di sooga am initiative dajaloo di naafila taxawaay yi daan gudd ba léeg-léeg ñu julli ay ràkka daal di noppalu sooga demaat ci yeneen ràkka yi su ko defee nag kon mën nañoo wax ne solaatu tarawix mooy qiyaamul layli waaye nag ci weeru koor rek waaw kon boo nee qiyaamul layli mooy naafila ginnaaw gee moo xam ci weeru koor la moo xam budul weeru koor waaye soo nee tarawix nag danga koo gën a tënk muy lan naafilay guddi ci weeru koor kase waaw bu ko defee kon mën nañu wax ne daal solaatu tarawix juz'un min al mafhumi al aam li qiyaamil layl kon mën nañu wax ne daal solaatu tarawix qiyaamul layli moo ko ëmb ndax qiyaamul layl mooy naafile ci guddi naafile ginnaaw gee moo xam bu dee koor la moo xam bu dul koor la waaye boo nee ak tarawix nag muntaam ci ludul koor mooy naafile guddi yi ñuy amal ginnaaw gee ci fani weeru koor gi kon loolu itam lu jara bàyyi xel la naafile yooyu nag ci cosaan waxtaane woon nañ ko daaw vidéo baa ngi ci chaîne bi xam naa dinaa indi lien bi ci description vidéo bi ku ci cliquer rek da nga demaat ci historique gu naafila waaye am na xadis boo xam ne dañ koo jële ci ummul muminin muy sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha te ma nga ca saxiixul Buxaari dama koy wolofal rek ngir gagner temps mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mës a bàyyi ba xaaju guddi mu génn dem ca jàkka ja julli bi mu yeewoo ndeke am na ñu ko gis ña ko gisoon daal di koy nettali ne bi ci guddi de yonent bi sallallahu alayhi wasallam demoon na ca jàkka ja daal di julli ca ñaareelu guddi ga ginnaaw information bi jàll na mbir ma siiw na bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee di dem ca jàkka ja mbooloo mu bari topp ko julleendoo ak moom ñetteelu guddi ba ñu toppaat ko bari lool ñeenteelu guddi ga nag ñu gën a bari lool ba nga xam ne fees nañ sax jàkka ja ba am ñu nekk ci biti bi ñu demee nag ba fajar jot yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàkkaarloo mbooloo mi daa di wax kàddu yi ne amma baadu fa innahu lam yaxfa alayya makaanukum lakinni xashiitu an tufrada alaykum fa taajizu anha yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis naa seen pasteef xam naa seen yéene ci bëgg julli waaye xam leen ne nag naafile gii may amal ci jàkka ji dama koy dakkal bés ni ki tey ndax su ma ko continuer rek mën nañoo dem ba yàlla farataal ko te su boobaa day diis ci yéen lool kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la bàyyee naafila kon moom naafila yi daawu ko amal ci mbooloo ndax da koo jéem benn ñaar ñett ñeent